bismillahi rahmaani rahim ba léegi ñu wéyaat ci bindi siiratul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. waxoon nañ leen fiñ mujjee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata xare ak ñaata saraya ak buxuus. waxoon nañ it ci isra ak mi'raj. liñ fas yéene rek nit ki am yóbbal ci dara ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu noppee nag wuutewut ak nag mu dem jëli téere siira yi dem jàngi ko. bu dee ko jàng ba noppi dem liiri téere yi ngir gën a yaatal. am na lu ñu tuddee asratul mubashara bil janna, fukki nit yoo xam ne ku ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana dem ma nga àjjana. diw dana dem àjjana nang Abubakar fil janna, Omar fil janna, Ousmane fil janna. loolu lu muy tekki fukki nit yi yonent bi da leen ko waxandoo ci benn béréb benn place. gis ngeen borom xam-xam yi way ci lu way seen lim bu ngeen demee di ngeen ko fekk ci way Serigne Touba lu bare muy tawassul ci ñii ak leen ñu bare bind nañ ci ñoom. fukk ñu tuddee fukki nit ñoo xam ne ci benn jotaay yonent bi waxandoo na diw ci àjjana ma nga ci àjjana la jëm, diw àjjana la jëm. waaye loolu lu muy tekki loolu lay tekki la asratul mubasharatul janna. waaye ngeen xam ne ñeneen ñi ko yonent bi def bari na. day wax sax ne xare Badar ku ko teewee rek ni ko noonu bokk nga ci la yadxulu naara man shahida Badran. ñu bari ba ci sax dañ ko yóbbu ba ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp. waaye nag ñii boo gisee ci istilaax ju tudd leen asratul mubashara bil janna, yonent bi da ko defandoo ci benn béréb benn jotaay. ñooñu ñooy ñan? Aboubacar xaritam boobu nga xam ne moo ko gënoon a jege njëkk koo topp mi ngi tudd Abdullah ibn Abi Quhafa, ki njëkk a nekk ab xalifaam di ko wuutu sallallahu alayhi wasallam. Omar ibnul Xataab ñaareelu xalifaam, Seydina Ousmane ibnu Affan ñetteelu xalifaam, Seydina Ali ibn Abi Talib ñeenteelu xalifaam. ñi ko noonu bokk na ci ba tey asal mubashar bil jannati Talhat ibn Ubaydillah, Zubayr ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Awf, Saad ibn Abi Waqas, Saïd ibn Zayd, Abu Ubayda mi nga xam ne moom lañ gën a xam ci Amir ibn Jarrah. dañuy wax ne ñoom boo ko xoolee ci seeni askan nii lañ demee. Aboubacar ibn Siddiq ci Taymi ci la bokk xeet woowu. Omar ibn al-Khattab al-Adawi, Ousmane ibn Affan al-Amawi la, Ali ibn Abi Talib Hashimi mbokkum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Talhat ibn Ubaydillah Taymi la ba tey moo ko Aboubacar ñoo bokk. Zubayr ibn al-Awwam al-Asadi, Abdurrahman ibn Awf Zuhri la, Saad ibn Abi Waqas ba tey Zuhri la, Saïd ibn Zayd comme moo ko Omar ibn al-Khattab ñoo bokk Adawi la. moo tax dañ daan wax ne ñaari ñu bokk ci Taym giiru Taym ñoo ci nekk, ak ñaari ñu bokk ci Adawi ñoo ci nekk, ak ñaari ñu bokk ci Manaf nga xam ne ñëpp daje nañ ci Abdu Manaf, ak ñaari Zuhri ak ñaari Asadi ak benn Fihri. ñooñu kon ngeen xam ne asral mubashara bil jannati loolu lay tekki. danañ del siwaat léegi ci lu aju ci bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di denc soxna Khadija. am na luñ ci waxoon démb waaye danañ ci mottaliwaat tuuti ak la ci aju lépp ak lenn ci ngëneelu soxna Khadija moomu ak ki ko mayoon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen bàyyiloo xel rek ne yaayam soxna Amina moom waxoon nañ ko ak faatoom ak léppam bi mu jógee Madina doon ziyaar ji ay nijaay ay baayam ak maamam ba tolloog ab faatu. soxna Amina moom kan mooy yaayam waxoon nañ leen baayam yaayam moom soxna Amina mi ngi tudd soxna yaayi yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu mi ngi tudd Amina bintu Wahab ibnu Abdu Manaf ibnu Zuhra ibnu Kilab. kon xam nga fi mu bokkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yaayi Amina nu mu tudd Barra bintu Abdul Uzza ibnu Usman ibnu Abduddar ibnu Qusay. yaayi Barra moom ba tey mooy maamam ju jigéen mi ngi tudd Ummu Habib bintu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay. yaayi Ummu Habib moom ba tey mi ngi tudd Barra bintu Awf ibnu Ubayd ibnu Uwayd. boo demee ca Amudu Nasab Cheikh Ahmadul Badawi am na saab bu siiw boobu mi ngi naan wa ummu ummil Mustafa istuza Barratu bintul Qarni Abdul Uzza Sariru Usman ibn Abdiddari ukhtu Abi Talhat zil Fakhari
wa ummuha ummu habibin tuuza li asadin salili abdul uzza wa ummuha barratu bintu awfi ibni ubayd ibni uwayji sarfi. loolu kon lu mat a xam la ci askan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax léppam rek njariñ la. yonent bi xam ngeen ne bokk na ci soxnaa mi ki ci gën a ràññi ko waxoon nañ leen ko mooy ki nga xamante ni diggante bi mu ko yor bépp menn moom la yor mooy soxna Khadija. waxoon nañ ci lu bari démb. Khadija moomu bintu Xuwaylid ibnu Asad ibnu Abdul Uzza ibnu Qusay ibnu Kilab. kon da nga daal di xam fan la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax limaloon nañ leen maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waxoon nañ leen bi ko yonent bi takk ñaata at la amoon. waxoon nañ leen ne moo njëkk a tuub ci jigéen ñi. waxoon nañ leen ne bokk na ci ay li ko yàlla jagleel diir bi mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yorut kenn moom mel na moom la yoroon. bokk na ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon àjjana wanoon kërug àjjanaam ci la bokk ak néeg bu jekk ba mu am àjjana néeg boo xamante ni ne rafet na lool min qasab laa saxaba fiihi wala nasab. daana ko wax ba tàyyi ne ko yàlla mi ngi lay nuyu moog Abu Bakrin. da nga gis sax Cheikh Ahmadul Badawi di wax masala mi naan kilal atiqi wa xadijatu salaam yuqri'uhu jalla jalaaluhu salaam. loolu tedd nga foofu la ma neem. ki ku mayeen yonente bi mooy bàyyi taxam ñu ko daan wax Amr ibn Asad. loolu mooy li gën a wér. am na ñu ne benn kenn ci ñi mu bokkal ay magam ci daan wax Amr ibn Xuwaylid. waaye li gën a wér moom baayam faatu woon na ci xurubul fijaar yooyu ñu doon wax benn ci la faatu woon. yonente bi fonk na soxna Xadija lool. nee nañ sax daana rey am xar di ko yónnee di ko jox ay xaritam. moo tax boroom xam-xam yi ne moo gën ci jigéeni xeet wi. waaye nag dañ ciy settee ku mel ne Fatima doom ji ndax dañ ne Fatima comme yonent bi nee na ab xaaj la bu bokk ci man te ku ne xam na ne nag bidaa xaaj bu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp. kon ku tedd la. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos na cee wax kenn ci soxnaam yi ne ko wallahi kii de yàlla musuma jox ko gën ku ma ko gënal ma abdalanillahu xayra minha. yàlla musuma jox ko gën daal koy indil ay firnde ne ko kat ba mu may gëm ñëpp ma weddi woon ba mu may toppit ñëpp ma doon ginnaaw. bari na ay ngëneel lool. yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomam yëpp ku ci dut Seydina Ibrahim rek ci soxna Khadija ci la jóge. kon ku tedd la ku bari ay ngëneel la. kon loolu lenn la ci rek ci ay jaar-jaaram mooy soxna Khadija ak it mbokk mu doon laaj kan moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñu ko indaale woon ko leeralaale ko incha allah ki nga xamante ni moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam. li nga xam ne moo aju ci ak cenam waxoon nañ ko yaataloon nañ ko bu baax a baax ci bindu Qurratul Absar ñaata ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ci cen ñu mu tolloon ba indaale woon ci bayti Cheikh Ba yooyu nga xam ne dafa wayoon masala bi. moo tax kon du jar di guddalaat fii incha allah jërëjëf billahi taala tawfiq